mbokk ñi ngi leen nuyu amaat mbégte lool di kaate yéen ci xibaaru météo yi fi ñuy tàmbalee li gën a fës ci xibaaru météo mooy tàngaay ba tey ñu ngi koy am surtout ci côté penku réew mi diggante Fuuta bi ba côté Koungheul jàpp tuuti ba côté Kédougou foofu am nañ fa tàngaay yoo xam ne ba tey mi ngi continuer di fës bu baax a baax a baax mais nag ba ginnaaw loolu tamit am nañu niir yu takku côté Kédougou bi région Kédougou bi yëpp temps yi am ay niir yu doxantu par yenn saa ñu am ay wis-wis yu ndaw ci genn gox-goxaan yi ñu ngi koy topp ak yéen ci xibaar yi di ñëw ñu xool nag nataal niir yi ci Afrique sowu jant nu mu demee comme ni ma la ko waxee niir yooyu ñi nga xam dañu jógee ci côté Guinée bi daal di farasu tuuti diggante Saraya Fongolimbi bi ba côté Kédougou ñu ngi koy am fan yi yëpp mais nag ngeen tàngaay ba tey mi ngi upp ci digg réew mi côté Fuuta bi ba côté Linguère côté Matam foofu am na tàngaay bu tar boo xam ne ñu koy continuer ba am ba tey ba tax na tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay guddi bi nu muy tëddee seddaay guddi boobu fa muy gën a fese mooy diggante Mbuur ak Ndakaaru mu am fukki degré ak juróom-ñeent Ndar tamit am fukki degré ak juróom-ñeent li ci des lépp ñaar fukki degré ak lu tegal la ñuy am ñaar fukki degré nañ ko am Thiès nañ ko am Louga bu ñu demee ba ci bët Saalum bi Ziguinchor tamit nañu am ñaar fukki degré ak ñett ñu am ko fële ca Sédhiou lu ñuy gën a dugg ci biir réew mi nag tàngaay guddi bi di gën a yokk parce que fële ca capitale Ndoukoumane muy Kaffrine dañ fa am ñaar fukki degré ak ñeent mais raw gàddu gi ñu ngi koy am ci diggante Matam Bakel ba Kédougou foofu ñu am fu ñaar fukki degré ak juróom-ñett ci guddi gi foofu guddi gi daanaka du feex Tambacounda am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar Kédougou tamit ay niir comme ni nga ko waxee ay niir yu doxoon dañuy am ci guddi gi yépp bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ñu xool tàngaayu bëccëg bi nu muy demee Ndakaaru daal mooy xaw a tane moom ak Mbuur parce que Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom ci bëccëg bi daanaka tàngaay yoobu sax mooy gën a néew li ñuy am Kédougou ci guddi gi parce que Kédougou dañu am ci guddi gi ñaar fukki degré juróom-ñett fële ca Ndar na am ñaar fukki degré juróom-ñaar Mbuur am ñaar fukki degré juróom-ñett fanweer degré nag ñu commencé ko am diggante Thiès Louga fanweer degré juróom benn ñeent fukki degré nag ñu ko am ko ci digg réew mi diggante Diourbel ak Linguère ñeent fukki degré ak ñeent fukki degré ak benn Podor am ñeent fukki degré ñett mais raw gàddu gi dañ ko am Podor Matam mu am ñeent fukki degré ñeent foofu na tàng lool ci bëccëg bi ñeent fukki degré benn ñu am ko diggante Tambacounda ak Kédougou ak asamaan soo xam ne dina niis bu baax ci Kédougou par yenn saa sax ñu am ay tepp-tepp ci yenn gox-goxaan yi du mel ni Saraya Fongolimbi ba côté Salémata foofu asamaan si dina niis lool ci guddi gi bu ñu demee ba ci bëccëg bi di moins Kolda na am fanweer degré ñeent ak ay niir yoo xam ne par yenn saa ñu doxantu par yenn saa tam ñu am ay jant Sédhiou na am fanweer degré ñeent fukki degré benn Ziguinchor am fanweer degré ak juróom-ñeent donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaay ba tey mooy continuer ci digg réew mi penku réew mi Matam ba côté Linguère foofu yëpp tàngaay fes nañuy am parce que Matam boobu sax amoon nañ ñeent fukki degré rek nañ fay séntu ñeent fukki degré ñeent tey yi ci guddi tey ëllëg ci bëccëg gi donc Dakar nag ba tey mi ngi am peex moo xam ne ba tey ngelaw li ëpp géej moom moo ko waral donc mbokk yi li la ñu indeen tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam